salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absar. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi nuyu bu baax di ziar mbokki taalibe yi di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir xalifa général de Mouride di ko ñaanal ci sama borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér. noonu lañ koy ñaanale njabootu Serigne Touba gépp. maa ngi nuyu bu baax waa hôpital Matlaboul Fawzeyni di ko jaarale ci madame Ndiaye mi nga xam ne moom moo jiite banque de sang hôpital Matlaboul Fawzeyni jërëjëf. waa lii waral journée bi Madakaw di ko def ren nekk 9e édition bi depuis 2016 la ñu ko commencé def mu nekk annuel. dañu rencontré woon banque de sang bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bi ñu rencontré banque de sang bi ñu fa demee ñu xamal nañu ne bu ñu yegsee ci màggal ak Touba banque de sang bi dafay manqué deret ba dañuy dem ba Dakar Kër Mbaye Fall di collecté deret dañuy dem ci sous région bi yenn commune yi nga xam ne jege na de commune bu Touba di fa collecté deret ak yenn département yi ngir renforcer seen banque de sang ngir jàppale ko gan yi nga xam ne dañuy ñëw te ku ne xam ne ne màggal ñaari da daan am ay accident te nit mën na accidenté deretam tuuru lu bari ñu war ko dolli deret ak yenn jigéen ñi nga xam ne dañ leen di saareen tax ñu daan dem di collecté deret fenn fu ci nekk ba Kër Mbaye Fall bi ñu ko waxee nag ñu laaj leen lan moo tax ñu nit ñu posé leen question bi ñuy dem ba Kër Mbaye Fall Dakar di collecté deret dañ nañu population bi mata na ko mën na satisfaire banque de sang bi mais communication ak sensibilisation bi war a am ba tax mu yegg ci population bi pour ñu mën a jege banque de sang bi ba tax ñuy ñëw di maye deret loolu moo amul. ñun nag depuis ñu wax ñu ko ba léegi yàlla def na ne ñu ngi ciy liggéey ak ñoom ñu ngi sensibiliser askanu département bi ngir ñu gën a jege banque de sang hôpital Matlaboul Fawzeyni bi ñu nit ci la ñu jaayante woon ak ñoom depuis 2016 ne leen màggal gii ñu jëm ci màggal 2016 gi incha allah Madakaw dana leen organiser journée don de sang bi ñu ko defee suñ borom suturaal ñu ñoom ci réussite totale depuis boobu ba léegi at mu nekk Madakaw jaayante bu ñu ñëwee màggalu Touba ñu dajale 100 poches de sang jàppale ko banque de sang bi ngir ñu renforcer ko seen banque de sang bi ndax màggal bi. waaw am nañu réussite totale ci journée tay bi parce que hôpital bi bu déplacé woo am 73 postes rek am na réussite totale sànq bi ma laajee madame Ndiaye mi nga xam ne mooy chef de banque de sang bi nga xamante ne si ne waa Ndindi ñëwagu nee na ma am nañ 86 te ba léegi nit ñi ñu ngi maye kon jàpp nañ ne même bu yemoon ci 86 yooyu am nañu réussite totale kon jàpp naa ne danañ atteindre na sax suñu objectif ba pare léegi nag liñ ciy dolli rek moo ñuy fexe ba am sang yi nga xam ne moom la ñu jaayante woon ne at mu nekk danañ ko dajale ñun waa mouvement Madakaw jox ko banque de sang hôpital Matlaboul Fawzeyni bi ñu di ko ànd it genn kuréel goo xam ne au niveau national agsi na ci département bi muy ANDABES tey Mbaye Diop mi nekk ci sama wet di président bi ñoom it mooy ñi nga xam ne ñooy lëkkale mbooleem kuy may deret ci Sénégal ak sama frère Khadim Tall nekk ci membre moom it di ñu def délégation ñëw ci seen tour barki démb rek ci semaine bi la ñu organisé benn journée don de sang biir kër Serigne Abdoulaat ngir jàppale ko hôpital Cheikhoul Khadim ñoom it ci seen banque de sang bi ngir màggalu Touba ndax bépp kuréel gu nekk ci Sénégal rek di maye deret wala képp kuy maye deret rek kuréel gi ñoom ñoo lay saytu te ci nga tënku te mouvement Madakaw ñu ngi ànd ak ñoom it ñu nekk suñu partenaire taxawuñu taxawaay bu am solo vraiment ñoom it chaque année depuis ANDABES ba léegi Mbaye Diop mi day bàyyi ay yitteem day xat lool def délégation ñëw ànd ak ñun ci wàllu liggéey bi loolu daal mooy taxawaay bi nga xamante ne si ne mouvement Madakaw am na ko di ko def chaque année ci màggal gi di ko jaayante ak Serigne Touba di ko participer def ko ak safaram. kon ñu jeexalee benn bi rek mouvement bi dafa jëm ci wàllu citoyenneté yi seen i waajal màggal Touba jafe-jafe yi nga xamante ne dégg nañ ko rawatina wàllu inondation ak sabotage certainement am nga. waaw mais xam nga nit moom bu waree xam te xamul ndax Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul suñu jàmbaar ja daa am dénkaan mu dénkaane woon ci ndaw ñi Serigne Touba dafa dénkaane woon na ndaw ñi nañ leen jàngal te yar leen. waaye da caa dolli woon na ñaari bu ci benn mënta mat nañ leen yar te bàyyi njàngale mi ndax xam-xam day ànd akub yar dëkk bii nag daa am sabab am taarix dëkk bi benn dëkk la ci Sénégal li Sénégal di rëy rëy mooy benn dëkk bu am titre de foncier boppam nit sanc ko di doomu aadama di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul di jaamu bi yàlla bu liggéeyal son borom ba mu nangul ko ab liggéeyam mu sanc dëkkam bii nag mu teg fi ay digle teg fi ay tere wax la tax mu sant ko bëgg a dimbali ñëpp mboolem ku fi ñëw ku du waram sant wi da ngaa bàyyi sa dëkk fekk Serigne Touba ci ab dëkkam kon nag jàpp naa ne dëkk bi bépp murit bu fi mën a nekk muy bu ndaw wala bu mag bi sax njot ci dëkk bi mooy foo nekk nga nekkal fa Serigne Touba man loolu laay wax xale yi loolu laay wax ñëpp ndax dëkk bi tey du ko boromam sanceeg léegi ma dugg 150 ans bi ko Serigne Touba di sanc fekk na ay junniy dëkk ci Sénégal
mais bu ñu mënee dem ba dëkk bi nekk tey 2e ville économique nekk 2e ville population loolu nañ ko sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul am na lu tax ba ca dolli ko mooy bi ko borom di sanc bu ko neexoon wut ko fa am géej bu ko neexoon wut ko fa am dex bu ko neexoon wut ko fa neen mais ñun ñeewuñu dëkk yi am géej ñeewuñu dëkk yi am ay port ñeewuñu dëkk yi am dex ndax Serigne Touba xëccal nañu lépp andil ñu ko ci biir dëkkam bi mu yomb ñu lool tey sax maa ngi naan 2e ville économique mais li ma gëm mooy mouridisme bu ñu téyewoon seen loxo ci économie gu Sénégal économique bu daanu kon tey jàpp naa ne am na lu ñu Serigne Touba fàggul defal ñu ko bépp ndaw bu ci bëgg a jariñu nag mooy nga xam digle Serigne bi te nekk ca te dëkk bi war ma yi nga xam ne Serigne bi digle woon na ko Serigne Abdou Lahad Mbacké jàmbaaram ja yee salaat ko woon ñu jéem a fexe ba nekk ci ndax li wutale dëkk bi mënta passé loo ñàkk xame di xam ne boo demoon gendarmerie tey brigade spéciale ngay gis spécial dañ ca dolli nag am na mandarga gu muy wane ci dëkk bi mu nekk même boo demoon commissariat boo dem commissariat spécial ngay gis spécial gi am na lu mu dolli ko ci biir dëkk bi kon jàpp naa ne bépp taalibe bu mu mën a doon nekk ci suufu Touba sa diggeeg dëkk bi mooy nga sàmmoog war may te sàmmoog digee sëriñ bi te jàpp naa ne képp ku ko def di nga am ngërëmul sëriñ bi tey di nga ko am ëllëg loolu mooy Sahaadatu Daarayni. Diop di président association nationale des donneurs bénévoles de sang di section Touba ma nekkal fii waa association bi yëpp ñëw tey représenté ci journée don de sang bi. waaw journée bi tey dañ def lu may bëgg ndax Galas wax na ko ci biir waxam don de sang ci sensibilisation la bokk mais tamit ci prévention la bokk ndaxte da ngay waajal li nga xam ne si ñëwagul muy wàllu accident ñiy def jali da ngi fi ñi ñu war a opérer ñi ngi fi ñi nga xam ne si ñi ngi dem ci maternité yi soxla deret ñi ngi fi ak xale yi nga xam ne si dañuy nekk ci pédiatrie yi soxla deret tamit ñi ngi fi kon moom mu ni tey damay waajal loolu ba bu nit amee tawat wala bu nit amee jafe-jafe surtout période màggal gii ñu jëm ñu xam ne si accident yëpp day bëri te ñaanuñu ko yàlla mais saa su accident amee ñu jël sang bi nga xam ne si moom la Madakaw collecté ñu faj ci doomu aadama yi ndaxte màggal Touba gan gu ne day ñëw ñii dañ leen di teral ci wàllu xam-xam ñii teral leen ci wàllu lekk ñu teral leen bernde bu ne wante ki nga xam ne si daa feebar ñëw Touba ñu nga xam ne si war nañ kaa faj te amul sang loolu gàcce la ci ndaw Touba te man li ma gën a yéem si mouvement bii nga xam ne moom la Galas Diop jiite ma yàgg ci nag ànd ak moom ci liggéey bi lu yàgg a yàgg ñu xam ko ñu ñàkk ko xam mooy maanaam dafa ni moom waxul li ma dëkk bi di defal mais man lan laay servir dëkk bi en tant que citoyen dëkk bi en tant que jeune ci dëkk bi damay bay sama waar ba bu ëllëgee su ma fi jugee wala su ma defatul nangam activités yi ñu xam ni mouvement Madakaw bi bay na waaram ci population Touba bi en wàllu de en forme de santé ci sensibilisation ci wàllu social ndax ñun ñëpp xam nañ ne banque de sang yi yàlla dogal ne benn moo fi amoon Touba nekk 2e ville d'honneur ci Sénégal li nga xam ne OMS santaane na ko muy orme yi nga xam ne si moom la santaane muy population bu ne 1000 benn nit maye Touba dépassé na ko bu yàgg te booba benn banque de sang moo fi amoon tey ñu yàlla dogal bañ am ñaari banque de sang am dépôt de sang ñun ñuy xeex ci loolu Andobes tey boo gisee Andobes jug au niveau national la ñu initié benn journée bu mag waxoon nañ ko Galas Diop mi moo tax journée bii tey ni mu waroon a ëppee nit sax xëy na am na ñu si bëri si ñun waa Andobes dañoo mayee foofu mais bu waa Andobes ñëwoon dooleeku si journée bi tey seen objectif romb nañ ko bu yàgg don de sang nag su fekkee benn nit mayee na santale yàlla bu baax ndax benn nit boobu nga convaincre ba mu ñëw mayee deretam te yàlla tax volontairement xamal ne am nga réussite totale waxutuma la na ngay am plus de 100 postes 100 postes boo ko multiplier par 3 mi ngi nekk 300 postes xamal ni nga sauvé nga 300 personnes kon Galas dañuy wax bonne continuation na jeunes yëpp roy si association bii nga xam ne mouvement bii ñuy wax Madakaw xam ne dëkk bi ñun ñoo ko mën a defar en tant que jeune deret amul religion deret amul race deret amul ethnie deret amul frontière nañ teg lépp ci suuf xam ne hôpital yi ñun jeunes Touba ñun ñoo ci mën a taxaw nit ñi ku fa duggati am yaakaar ci Touba ni ko Serigne Touba rëddee Touba ji ba ku am yaakaar boo duggee raw ku dugg fii Touba ñu war laa mën a transfuser sa yaakaar jooju mën a antu bu baax nga xam si kenn dootul faatu fi ci Touba ñu ne lan moo ko faat ñu ne manque deret kon ñu ngi santaat yàlla bu baax biñu fekkee waat bés bi di ñaanal Fallou Diop Madakaw ci bés bi mu taxaw mu koy taxawal ay ati at ba jóge fi bàyyi ko ay doome ki sëtam ku ne di ko taxawal ñu xam ne lii ci développement Touba la toog ñu koy wax bonne continuation et yoon yu metti na mais ca kanam ca kaw ca kanam rek jërëjëf. barke Serigne Saliou Mbacké man la madame Ndiaye soxna Mame Fatou Diop moom Serigne Saliou Mbacké chef service banque de sang hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. voilà tey ami parcours bu ñu doon defal bilan fa leen toll. waaw gannaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu Serigne ba Serigne Saliou Mbacké yal nañ ko yàlla fayal ñaan sëñ Cheikh Mbacké moom sëñ Saliou yàlla may ko gudd fan ba mu sut waajuram fan. tey jii mooy 7e édition depuis 2017 dañ commencé Fallou Diop Madakaw commencé di organiser ci weeru safar bi don de sang ku ne safar sëñ Touba dane nañ ko màggale moom mu koy màggale si mbayam deret
à mi-parcours léegi ñu am 100 poches bi ñu commencé suba ak léegi 2 wala 3 moo ñu manqué ñu am 100 poches te xam nañ ne dinañ am lu ëpp 100 poches. Voilà, le sang là, comment ça va servir? léegi bu ñu yeggee Touba banque de sang ba dañ koy manipuler comme ni ñu koy waxee ndax deret boo ko jëlee da ngay saytu groupe bi ba xam ban la benn ndax dafa am juróom-ñetti groupe sanguin am na A plus A moins B plus B moins O plus O moins AB plus AB moins après nga xool ndax sa sérologie bi HIV 1 et 2 lañ ci seet antigène HBS antigène HCV ak BV syphilis bi su paree ñu def ko ci frigo yi mar de taali lu am rek ci màggal gi buñ ko soxlaa ñu jox leen ko waaw. La situation Touba stable na mën nañu jàpp ni. waaw stable na parce que léegi bu njëkk benn banque de sang moo amoon muy Matlaboul Fawzeyni moo daan jox ñëpp ba léegi sax mi ngi jox ñëpp waaye léegi am na yeneen yu ubbi yoo xam ne ñi ngi amal seen bopp suñu manqué lay ñëw Cheikhul Khadim ubbi na mi ngi collecté Ndaamaatu mi ngi collecté. Voilà, enfin un mot sur Madakaw bu mësul manqué rendez-vous depuis on a wax 5 ou 6 ans. waaw 7 ans c'est la 7e édition ak waa Madakaw ñi ngi sant Fallou Diop di ñaan jeunes yi nga xam ne ñëpp ay mouvement lañu ñu def comme moom. parce que vraiment benn nit su mënee mobiliser chaque année plus de 100 poches di ko joxe loolu geste bu ñëpp war a suivre à travers le Sénégal. Donc vous résumez en français le bilan à mi-parcours. C'est Madame Ndiaye, Mame Fatou Diop, chef de service de la banque de sang de l'hôpital Matlaboul Fawzeyni. Pour la 7e édition, nous venons aujourd'hui ici à la station Shell route de Mbacké pour marquer de notre présence sur la célébration du Safar. Chaque année, M. Fallou Diop, avec son association Madakaw, a l'habitude d'organiser une journée de don de sang. À mi-parcours, on est à presque 100 poches et on espère d'ici la fin avoir plus de 100 poches, Inch'Allah. Et alors, comment vous comptez gérer ça, le stock? Vous savez que le stock de sang ne suffit jamais, mais grâce à Dieu, à Fawzeyni, tant bien que mal, il y a un stock suffisant. Parce qu'on a organisé depuis le début du Safar, c'est la 5e collecte qu'on a organisée. On était à Dakar avec des daïres mourides. Donc on a un stock suffisant pour le Magal, pour parer éventuellement aux accidents de la route et surtout aux femmes qui pendant le Magal, à cause des travaux ménagers, font des avortements. Merci beaucoup. Merci beaucoup. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر